Bismillahir Rahmanir Rahim. Khalqul insan, la création de l'homme. Doomu adama nan la ko yàlla bindee. Al insanu kayfa xuliqa. Doomu adama nan la ko yàlla bindee. Fi ayil marahil yan étape xat marra la jaar. Wal aana léegi li naqum nañ jóg bi rihlatin bi def benn tukki zamaniyatin tukki ci biir jamono xasiratin jig tukki bu gàtt la. wa narji'u ila al maadi ñu tukki arrière ci biir jamono abra zaman arrière ci ginnaaw jamono wal nu daqiq ma'an nañ bokk satantal hadhihi al hikayata ar-ra'i'ata nettali bu yéeme bi al mali'atu bil mu'jizati fes dal ki miracle ak kéemaan li na'rifa kayfa halul insan doomu aadama mbiram nan la demee fii hiinin min ad-dahri jamono boo xam ne lam yakun say an mazkura nekkul woon dara luñ mën a gis luñ mën a xam lan la woon xaliyatun wahidatun benn selil faxat benn selil fi batnil ummi ci biir yaay bi wujudun mu nekk mbindeef boo xam ne aajisun mënalul boppam dara wa muxtaajun aajowoo ila himayatin ku ko aar ku ko protéger ku ko taxawu asgharu min hubaybati milhin wahida benn grain de sel moo ko gënoon a ndaw pepp suuf wa kunna aydan ibaratan an hadhihi al hubaybati as-saghirati doomu aadama fii la jaar ci pepp bu ndaw bi mislama kullu nasil akharin ala wajhi al-ardi képp ku dund ci kaw suuf jaar nga ci étape bi kan moo la fi jaarle borom bi tabaraka wa taala asna as-safarina wa hadisna ci sur bi biir tukki bi ñuy tukki ci biir jamono selil be in qasamat hadhihi al-qaliyatu partage wu na benn la woon wa asbahat isnatayni soppali ko na ñaar selil sama in qasamat maratan ukhra wa asbahat arba'a khalaya soppali ko na ñeent sama samaniya léegi juróom-ñett sama sitta asarata topp fukk ak juróom benn istamarrat al khalaya continué nañ bi takaasur di multiplier wu di gën a bari hatta zaharat awalan qit'atul lahmi ñu dem ba yàgg li feeñ nekk ab sooxu yàpp sama axazat qit'atul lahmi hadhihi sooxu yàpp bi daal di commencé jël forme saklan wa asbahat laha yadaani mujj am ñaari loxo wa rijlan am ñaari tànk wa aynaan am ñaari bët fal xaliyatul ula nee na selil bu njëkk bi kaburat màgg na di dolleeku mi'ata milliard daar màgg na ba àgg ci téeméeri milliard nattukaay la ci nim tollu léegi wa axazat wasnan bi sittati milliard daar juróom benn milliard ci daar nattukaay léegi noonu la toll du teelu ndaw la de fa lati kaanat qadrata ma in toq ndox dong la woon fi saabix ajrallahu fiha yàlla amal ci mu'jizatin ay kéemaanam iddatan kéemaan yu bari fa xalaqa minha hadha al insan mu daal ci biir doomu aadama mi hadha al insan doomu aadama mi allazi ya'isu mooy dundu ni ala wajhil ardi ci kaw suuf wa qad bayyana pourtant leeraloon na alquranul karim kayfa xuliqa al insan naka lañ ko bindee wa qala taala ay yaxsab ndax dafa jort al insan doomu aadama anni yutrak dañ koy bàyyi sudan muy ku libre lu ko neex def alam yakku xanaa nekkuloon not fatan di benn toq maniyu min maniyin bu jóge ci sperme boo xam ne yom naa dañ ko dégg nga éjaculé suma kaana alaqatan topp mu soppli ko suuxu yàpp benn lumbu deret fa xalaqa yàlla daal koy bind fa sawaa mu yemale ko mu nekk nit am ay loxo ki nopp ki bët ak lépp fa jaala minhu zawjayni daal ci def ñaari paire ñaari couple az-zakara mu bind ci góor wal unsa bind ci jigéen borom bi laaj alaysa zalika bi qadirin ki def loolu ndax dafa mënul ala an yuhyil mawta mu dekkal ñi dee bala kay mun na ko kay surtout xiyaama annaasu al munghamisuna nit ñi nga xam ne ñu ngi bànneexu tey fii nusaatil xayaati yi ci dund bu lix al yawmiyati chaque jour ñi nga am lu neex di sol lu rafet di am warwaay yu baax di noyyi air bu neex di tëdd fu nooy di am jàmm yasiroona la mubalina ñi ngi dem rek di dund bil mu'jizat faale wuñ miracle bi kéemaan bi yàlla def al muhimmati bu am solo bi al mutahaqiqati amama ayunihim mi ngi ni jàkkaarloog seeni bët est-ce que ñu koy bàyyi xel hadhihi al mu'jizatu kéemaan bi mooy kan hiya xalqul insan li yàlla bind doomu aadama tabda'u awwalu marhalatin première étape bi doomu aadama fi mu'jizatil xalqi
ci miracle bi am ci bind doomu aadama mi nga amee bi nutji xaliyatil buwayda ñu wax la maturité nen boo xam ne buwayda bi nga xam ne ovule bi dégg nga biñ ko vacciné foofu la commencé fi udwin fi jismil mar'a ci benn organe bu nekk ci yaramu jigéen bi yu sama al mabid mooy ovure bi mooy place ba ñuy nene fa lay génne ci ànd ba bokkul ak ànd bi ñu ëmb doomu aadama ca nenu kaay ba fa la nen bay génne hunaka rihlatun tawila fii am na tukki buy sori bu mu war a tukki amaamal buwayda moom mi ovule bi am na tukki bu sori bu koy xaar annaa di jete comme que dégg na ne nekk na dégg nga boo xam ne dañ ko vacciné ba pare léegi mu fas yéene départ pour tukki sa tadxulu awalan qanaatu faaloob fan lay jaar ana benn canal bu ñuy wax kanalu faaloob fa lay duggee wa huna sa taqta'u masafatan tawila tukki bu sori distance bu sori la war a tukki hatta tasali ila rahim fi l'utérus bi ci roxam bi fa la jëm tabda'u qanaatu faaloob ko defee day commencé bil harakati def ay activité am lil imsaaki bil buwayda an-nadija li muy jël mooy jéem a jàpp nen boobu qabla xurujiha min al mabid avant muy génn ci ovule bi ca nenu kaay ba fañ ko nene foofa la koy fekk jéem koo yoot pour jàpp ko pour dugal ko ci canal bi muddatin qasira wa tuhawili ijada xaliyatil buwayda an tariq lamasatin xafifa da ko jéem a lambatu ndànk yoot ko pour jàpp ko parce que foofa doole doxu fa buy laal mu yàqu alal mabidi foofa la koy fekk yoot ko bu jàpp ko wa natijatu haza tajidu qanatu faalub al buwayda fii nag la koy jàppe bu ko jàppee wa tasabuha mu dir ko ndànk li daaqilha dugal ko ci canal bi wa hiina isne nag tabda'u rihlatu xaliyatil buwayda ci lay commencé tukkeem départ na yatawajjabu alal buwayda qad'u tariqin tawil ovule bi na ko wóor ne tukki bu sore bi ci kanamam mu fas yéene koo def abra qanaati faaloob jaar ci canal bi di faaloob lakin laysa laha ay udwin yu aminu laha qad'a hadha tariq problème bi mooy ku ko garanti fii ay gardien yu ko garanti ay garde corps yu ko garanti yóbbu ko moom la amagul fii lu ñu wax zi'ana awil arjon ñii buñ ko escorté ñoom doole la ñuy doxale te fii doole doxu fii wa li hadha xuliqa li rihlatiha borom bi bàyyi na ko xel de ndeke bind la ko benn programme nizamun xaas benn programme faqad wusifa nan lañ def dañoo recruter milliardul xalaaya ay milliards ci ay cellules aliji toojudu fi sathi daaxili ci couche bii nga xam ne mooy surface internet bi ci xanaatu faalo bi ci biir canal bi ñoom lañ jël ay milliards ñu embauché leen pour lan ñu liggéey li isaali booy dañu leen kaay leen yóbbu nen bi fu ñu ko jëmee ila rahim ca roxum ba l'utérus bi ca roxumu yaay bi foofu ngeen ko yóbbu tukki bu sori la léegi nag tuharriku alxalaaya as-su'ayraat yi cellules yi commencé taal seen 4 plans yooyu comme ay 4 plans al mawjudatu ala sathiha al musammat bi siliyaat boobu benn marque la ci seen matériel yi ci lañ koy jël di ko teg ci ay lenge di ko yóbbu nahwa rahim affaire bu yéemee bil istimrar noonu lañ ko ne di ko yóbbu wa hakaza tuhmalu xaliyatul buwayda alors cellule ovule bi ci lañ ko min yadin ila yadin ñooña bu dañ koy teg ci loxo yu wóor joxaat ko beneen groupe ñu teg ko ci loxo yu wóor teg ko yóbbu ko ci beneen groupe ñu teg ko ci loxo yu wóor ñu da ko awante par ndànk-ndànk ilal jihaati lati ci anam gi nga xam ne yajibu zahaba fa la jëm te fa la war a dem ka xiblin saminin jidan benn charge bu seer bu valeuré noonu lañ ko escorté di ko yóbbu pour bañ dara laal ko indama nu daqiqu fi hadihi shu'ayrat genre 4 plans lay doon ay lenge lay doon boo ko xooloon najiduha qad nusiqat ñii da leen a préparé da leen a organisé fil makan wa shakli lazi yajibu an takuna alayhi ci façon bi ñu war a liggéeyee noonu la leen préparé dimna xutatin zakiyatin ci benn plan terre intelligent wa taqum ma'an bi harakati naxli bu ko defee ñi commencé nañ di ko toxal di ko yóbbu di ko transporter ilal jihati nafsiha fañ ko war a yóbbu wa ka annaha alatul mubarjama dañoo mel ni alors benn programme bu ñu réglé ñu war a doxal li leen sant bu heure ba jotee mu àgg
lizalik fa loolam yaqum gis nga bu taxawul woon xismun benn xaaj benn groupe min hasil xalaaya ci cellules yi war a yóbbu affaire bi bi muhimmatihi ku ci deful woon sa liggéey aw xaama bi naqliha ila jihatin muxtalifa wala ñu yóbbu ko ci beneen côté bu bokkul ak bi leen yónni lan tasila al boydatu ila hadafiha kon ovule bi du àgg fa mu jëmoon tamay roxumu yaay bi wala tataxaqaqu al wiladatu kon doom du am jur du am walakin xalqallaahi taam yàlla lim bind mat na sëkk te day am fa kullu xaliyatin selil bu ne tunafizu muhimmataha day def liggéeyam alati wakilat ilaha moom lañ ko batale ne ko lii lañ la sas loolu lay def doona ay xata'in saa mu def erreur wa hakaza tataqaddamu ila al makadir mo jaxas ña ngay dem ci jëm ci place ba ñu jagleel prépareel ko ovule bi nen bi fa la war a dem boo fi fa moom nen nañ ko ba pare ñu war koo yóbbu fañ ko war a placer xusuusan li ajlil booyda ay ila rahimu mooy fan l'utérus bi mooy ruxumu yaay bi foofu la jëm lakin na xaliyatal booyda alman xoolati kii ñuy toxal nii bi diqa di ko toxal ndànk bëgg dara laal ko bëgg dara gaañ ko ala hada sakli ci façon bi umruha la yatajawazu 24 saa ki amagul 24 heures de te kenn wa tamuutu maalam tu laqa fekk vacciné wuñ ko ci biir 24 heures bi moom day dee wa taxtaaju ilal madda alxayatiya ndeysaan mu soxla woo lool matière pour dundu bëgg nañu vacciné ko pour dundu kan lay xaar mu vacciné ko ani nutfa allati cellule boobee nga xam ne taati min jismi rajuli mi ngi jóge ci yaramu góor ba kooku lay xaar bu vacciné ko